Oustaz Mor Thiam salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Hadj Babacar delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi. jërëjëf Oustaz yóbbalu bés bi. waaw Hadj Babacar yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci benn saar bu nga xam ni ñun ñu ci bari mokkal nañ ko mooy xul a'uuzu bi rabbil falaq. Hadj Babacar nit bu fekkente ni bi dafa gis ne cat da koo jàpp wala bët làmmiñ iñaan liggéey yooyu yëpp bu ko ci mën jàpp mu jël toog jël fukki minute ak juróom yoo xam ne day commencé jàng qul a'uudu bi rabbil falaqi min charri ma xalaqa loolu ma wax noonu mu koy teewlu qul a'uudu bi rabbil falaqi min charri ma xalaqa mu di ko def ba mu mat fukki minute ak juróom mu teg ci a'uudu bi kalimaati mu eggale saar bi d'abord mu eggale saar bi wa min charri gaasiqin ida waqaba ba saar bi jeex mu doog a teg nag a'uudu bi kalimaati llahi taammaati min charri ma xalaqa benn yoon daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Hadj Babacar lii képp koo xamante ni kii lu bon semaine bu nekk wala weer wu ne di nga ko def benn yoon. jàppal ni catak yooyu yëpp sunu borom mi ngi la ci musal Hadj Babacar. jërëjëf Oustaz Mor Thiam ëllëg incha allah ci àllarba ji incha allah beneen nu ko yóbbul ñu ànd ceeg yow ñu lay ñaanal kenn dalug jàmm.